أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq di leen bal àq di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñi ngi ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaraka taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmb dellusi nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci Asmaawi bi ñu miin a ànde semaine bu nekk mbokk yi tey mooy ci nekk sunu fukkeelu daje ak ñett ñu ngi ci 13e leçon waaye itam ñu ngi ci fukkeelu xët ak juróom-ñeent 19e page daje bi ñu mujj daje ñu ngi woon ci li ñu tuddee ay faratay julli mu limoon ko muy fukk ak ñett tey nag dafay dugg ci sunna yi waaw dafay dugg ci sunna yi comme niñ ko waxe woon lépp loo xami farataam farata la nga xami sunnaam waaw sëñ bi nee na wa amma sunanu salaati ndaal sunnay julli maanaam baatu ndaal ñi ngi koy mën a tekkee maanaam bu dee sunnay julli nag comme da doon wax farata yi ba jeex na mu ne bu dee sunnay julli yi nag moom fasna achara fukk lañu ak ñaar waaw fukk lañu ak ñaar mu mel ni farata yi kon ëppe na leen benn mu commencé leen lim mu ne benn asuuratu mooy jàngu saar nga taxaw tari aw saar baadal fatihati gannaaw bi nga taree fatiha nga teg cew saar teg googu nga cay tegu saar loolee sunna la moytu la wax nag ni baadal fatihati gannaaw bi fatiha nekkee sunna déedéet fatiha moom farata la jàngoon nañ ko waaye gannaaw fatiha maanaam bi nga jàngee fatiha ba noppi saar wa nga cay teg jàng saar wa mbokk yi sunna la waaw wala boog lu taxawaayu saar mooy ab aaya waaw mën ngaa jël ab aaya rek mën nga jël ab aaya mu taxawaayu saar nga jàng fatiha ba mu jeex nga jàng ab aaya daal di rukkoo noonu moo tax mu ne suuratu bi ci njëkk daal mooy jàng saar ba'dal fatihati gannaaw bi nga jàngee fatiha fan mu ne fi rakaatil ula ci rakka bu njëkk bi wa thaniyati ak rakkaab ñaareel bi kon julli ñeenti rakka ñaari rakka yu mujj ye jërul jàngu saar fatiha rek nga cay jàng julli guy ñetti rakka bu mujj ba jërul jàng saar mu ngi noonu mu ne waaye wal qiyaamu laha ak taxawaay ba nga xam ne danañ ko taxaw ñeel saar wa maanaam aw saar it boo koy jàng da ngay taxaw waaye doo toog di ko jàng kon taxawaay ba ci boppam sunna la waaye moo tax waaw ba tey wax sirru ak yalu mooy wax nga koy wax ndànk ci suuf ba kenn du ko dégg waaw ku dul yow xanaa moo tax muy wax sirru ak yalu fii ma yusarru fii ci gépp julli gu ñuy yalu julli gu ñuy wax ndànk gu mën a doon wax ga ndànk sunnaam la waaw wal jahru biralit sunna la waaye moom it fii ma yusharu fii ci bépp julli gu ñuy biral fa la nekkee sunna moo tax lenn lu ne def ko ca palaasam waaw lenn lu ne def ko ca palaasam yalu li muy nekk sunna ci julli yim nekk sunna mooy julli yi dul gis jant comme niñ ko waxe woon waaw mooy julli juróom yi dul gis jant mooy tusbaar ak takkusaan yii gis jant mooy tusbaar ak takkusaan ca la nekk sunna biral li muy nekk sunna ci julli yi dul gis jant ca la nekk sunna mooy timis ak gée ak suba julli yooyu ñoo dul gis jant biral buñ ko waxee mooy wax ca nga koy wax ca kaw wax jooje sunna la waaye nag na fekk muy timis ak gée ak suba ca la nekk sunna de waaye boo ñëwee ci tisbaar biral nekk fa sunna waaw
moo tax kan lenn lu ne da nga koy def fa mu dëkk boo ñëwoon ci tusbaar bëgg faa biral bu boobaa wàcc nga sunna boo ñëwoon ci timis bëgg faa yalu bu boobaa wàcc nga sunna te kat biral ak yalu yëpp sunna lañu waaw kay waaye nag kenn benn bu nekk da nga koy def fam ware moo tax mu ne wal jahru ak biral fii ma yushharu fiihi ci bépp julli bu ñuy biral sëñ bi nee na gis nga looloo tax ñuy wax ne am na sunna yoo xam ne boo leen bàyyee mënoo bàyyi benn sunna ay sunna ngay bàyyi jàng saar ci la bokk ndax buñ ne laa saar sunna la nga ni waaw ñu ne la taxaw nga ngay taxaw de di jàng saar waaye itam sunna la de nga ne loolu de ñaari sunna la ñun la yalu ga nga ko war a yaloot sunna la wala biral ga bu boobaa ay sunna la ñetti sunna lay doon ngi noonu moo tax mu ne wa kullu takbiratin kàbbar yëpp sunna lañu kàbbar maanaam allahu akbar yi ngay wax ci biir julli gi di rukoo naan allahu akbar si gi rukoo ne allahu akbar wala boog si gi rukoo moom sami allahu liman hamida la waaye sujjooti ni allahu akbar si gi sujjoot ni allahu akbar toog ni allahu akbar jug taxaw ni allahu akbar allahu akbar yooya ci biir julli gi yooyee nee na ay sunna lañu waaw moo tax mu ne wa kullu takbiratin kàbbar yëpp sunna lañu illa takbiratal ihrami ba mu des kàbbaru armal ba kàbbaru armal moom jàngoon nañ ko ci gannaaw mu ni woon farata la moo tax mu indiwaat ko moo tax mu ni fa innaha naka moom kàbbaru armal moom fardun farata la kama taqaddama comme ni mu jiite woon mooy waxoon naa la ko li ma doon wax léegi ngi noonu mooy wa sami allahu liman hamida kon foofee allahu akbar moo fa dëkkoon waaye sami allahu liman hamida jang fay waxit sunna la maanaam siggiru kon ji ma doon wax léegi doone allahu akbar waaye sami allahu liman hamida jang fay wax loolee sunna la waaw loolu mooy yàlla dégg na ku ko sant waaw yàlla ku ko sant mu dégg la sami allahu yàlla dégg na liman hamida ñeel képp koo xam ne sant na ko waaw kon de rabbana walakal hamdu kon nag yàlla yow ñu ngi lay sant mi ngi noonu loolu nag sami allahu liman hamida ñi koy wax lil imam mu ñeel imam wal munfaridi ak kenn ku wéetu yow kese booy julli da nga wax sami allahu liman hamida imam itam buy julli day wax sami allahu liman hamida ña ca gannaawam ne rabbana walakal hamdu waaw bu dee yow kenn yaay julli nag nga wax ñaari yëpp ngañ sami allahu liman hamida wax rabbana walakal hamdu waaw nee na waaw kay munfarid mooy yow kese yaay julli moom ñett yee am benn nga nekk imam baa nga nekk maamum baa nga nekk munfarid al imam mooy ki jiite al maamum mooy ki ñu jiite bu dee munfarid wala ñu ne vas mooy kenn kuy julli koo xam ne àndul ak kenn jiite bu ko jiitewul kenn waaw sëñ bi nee na wal julusul awal ak toogaay bu njëkk ba waaw bépp julli gu am ñaari toogaay maanaam ñaari taaya toogaay bu njëkk ba muy taaya ju njëkk ja kookee toogaay ba ngay toogaay ba loolu sunna la waaye wa zaidu ak la dolli ko ala xadri salaam ca kem sëlmal ba minal julusi saani ca jotaayu ñaareel ba muy toogaayu ñaareel ba bu dee julli gi dafa am ñaari taaya toogaay bu njëkk bi moom lépp sunna la werante wuñ ca dara waaye toogaayu ñaareel ba nag dafa am lu cay sunna am lu ca dul sunna waaw muy toogaay bu mujj bi toogaay bi ngay mujj toog taaya fara sëlmal toogaay booba lépp du sunna déedéet lépp du sunna toogaay ba dafa am maanaam dafa am fu taay xam nga taaye bu njëkk amul ñaan taaye bu njëkk moom da ngay taaye ba noppi rek daa di jóg waaye taaye ñaareel muy taaye bi mujj da ngay taaye ba mu jeex nga teg ca ñaan bu la neexee léegi nag diir boobu ngay ñaan toogaay boobu nga ci dolli toogaay boobu bokkul ci sunna si toogaay bi nga toogoon nag di taaye sunna la waaye toogaay bi nga toog di ñaan bu boobaa ngëneel la ñaan ga na mu nekkee ngëneel noonu la toogaay ba nekkee ngëneel bu toogaayu ngëneel boobu jeexee mooy bu ñaan gi jeexee nga naan asalaamualeykum toogaay boobu jàng nañ ko ci gannaaw toogaay boobu farata la kon gis nga de toogaayu maanaam toogaay bi mujj ci julli toogaay boobu dafa séddalikoo ci diggante sunna ak ngëneel ak farata
te lenn lu ne dafa méngoog lam doon mooy lam boo ci bu dee yaa ngi ci sunna ci toogaay ba sunna la bu dee yaa ngi ci ngëneel ci toogaay ba ngëneel la bu dee yaa ngi ci farata toogaay ba farata la allahu akbar waaw seetlu bu baax fii yaa ngi taaya yaa ngi toog jataay bi benn toogaay lay doon nag de waaye ci biir toogaay bi dafa séddali ko yaa ngi toog di taaya yaa ngi ci toogaayub sunna taay ji jeex ngay ñaan yaa ngi ci toogaayum ngëneel ndax ñaan gi ngëneel la toogaay bi ngëneel la yaa ngi sëlmal bi farata la toogaay bi pour sëlmal farata la cey fiq aka doy wax moo tax mu ne wadda idu ak la dollee ko ala qadri salaami ca kem sëlmal ba minal julusi saani ca toogaayub ñaareel ba jotaayub ñaareel ba mu ne waraddul muqtadi ak delloog aji roy ji ala imaamihi ci imaamam asalaama sëlmal xam nga kii sëlmal bu ne asalaamaaleykum junji ci côté ci kanamam junji daa di gestu ci côté waaw nday jooram day delloo sëlmal imaam waaw bu dee dañ koo jiite asalaamaaleykum junji ko côté imaam gestu wàllu càmmooñam it delloo fa ab sëlmal bu fekkee foofa kenn toog na fa mais bu fa kenn toogul du jar di fa gestu di sëlmal moom mi ngi koy wax moo tax mu ne waradul muqtadi ak delloog aji roy ji mooy ki ñu jiite ala imaamihi ci imaamam asalaama sëlmal wa kazalika naka noonu radduhu ak delloom moom mi roy ala man ca ka nga xam ni ala yasaarihi mi ngi ci côté càmmooyam ki nekk sa côté càmmooy it boo sëlmalee ba noppi da nga koy gestu sëlmal ca côté am ndax moom kat na la wër ni ba muy sëlmal farataam yow la gestu kon yow boo paree gestu ko waaw yow la gestu de sëlmalam ba mu njëkk bi ko génnee ci julli gi sëlmalu farataam dalaa gestu sëlmal ko kon yow boo sëlmalee sa sëlmalu farata ba pare junji imaam gestu ko moo tax mu ne wa kadalika naka noonu radduhu ak delloo ala man ca nga xam ne ala yasaarihi ma ngi ca côté càmmooñam in kaana ndem nekk na ala yasaarihi ca côté càmmooñ booba ahadun kenn sëñ bi nee na wa sutratu ak samp saatir lil imaam mi ñeel imaam maanaam samp dara ci sa kanam pour julli waaw da nga yéen sallam waxe woon jaar ci kanam kuy julli te dara doxul sa digganteeg moom loolee dañ ko tere bàkkaar da caa nekk waaw kay lu dul ni waa ji mënul jaar fudul fii waaw kii julleet mën la jullee fudul fii kon bu boobaa te amul lenn lu mën a nekk ca kanamam bu boobaa mën naa romb te du am bàkkaar moo tax waaw dama ñun la qad yasimul musalli dunal maaru qad yasimul maaru dunal musalli qad yasimaani qad laa yasimaani xëy na mën naa bañ a xaj ci dart bi waaye dañuy wax ne kii julli sax mën naa am bàkkaar te ki romb amul bàkkaar ki romb mën naa am bàkkaar te kii julli doo am bàkkaar ñoom ñaar ñëpp mën nañoo bokk am bàkkaar ñoom ñaar ñëpp mën nañoo ànd bañ a am bàkkaar cey waa ji waaw tënk bu gàtt ngi noonu lu ne mën na ci am waaw yomb na bu dee kii jaar mën naa ba jaar feneen kii julli moom fii rek la mën a jullee kii jaar mën naa jaar ca gannaaw mu jaar ca kanam kon kay romb moo am bàkkaar waaw bu dee kii romb fii rek la mën a jaar te kii julli mën naa jullee ci feneen bu boobaa kii julli mooy am bàkkaar bu dee nag kii romb mënul romb fudul fii kii julli mënula maanaam kii romb mënta jaar fudul fii kii julli mënta jullee fudul fii bu boobaa ñoom ñaar dana romb te ñoom ñaar kenn du ci am bàkkaar waaw bu dee nag kii romb mën naa jaari feneen kii julleen mën naa jullee ci feneen mu dem romb waaw bu boobaa ñoom ñaar ñëpp ñu am bàkkaar ñu ngi koy misaale nag ki dem xaaj aw yoon taxaw ca digg ba waaw dem ca tali ba trait bu weex ba ca digg tali ba mu taxaw fa masalan di julli waaw leneen mën noon na ko caa fekk de waaw mi ngi noonu kon samp saatir samp dara ci sa kanam am na nag ñu naan rëdd aw rëdd am nañ sax ñu ci indi xadis waaye daal samp dara ci sa kanam boo demee Cheikh Khalil ma ngay wax ne la ngay samp nag bu mu nekk loo xam ne wax dëgg sax wax na lu ko mel bu mu nekk loo xam ne mën na jeexital yow ci sa jëmm waaw lu mel ni samp loo xam ne sa xel da ciy nekk waaw samp loo xam ne sa xel da ciy nekk taxawal koo xam ne maanaam xam nga nit sax mën nga koo taxawal waaye bu mu doon sa soxna waay waaw bu mu doon sa soxna rawatina nag ab jàmbur koo xam ne takkoo ko dara mun bëgg koo taxawal naan da ngay julli ci gannaawam ëpp naa xalaat wala boog
luy dem lu mel ni daa aw fas nga taxawal ko bëgg a julli ci gannaawam loolu du sotti waaw déedéet du sotti la sëñ ba sàll ndeysaan la mu nett li woon yéena waa ji dafay julli dafa ñëw ni soxnaam kaa lalal moom a julli nee na soxna daal di indi saaku ceeb ba lalal ko and ko ni saaku ceeb bi jeex na waaw nee na muy bëgg kàbbar ni ko wutal ma ab saatir bala maa kii mu dem daal di gàddu gaas ba fekk gaas ba jeex mu tegal ko gaas ba ma ni ko kooku di dootul teewlu mi ngi noonu wasu troto ak sampu saatir lil imaam mu ñeel imaam wal fas bi ak kenn kuy julli in xasiyaa ndem ragal nañ ñoom ñaar an yamurra mu romb ahadun kenn bayna yadayhima ci seen kanam rek bayna yadayhima seen kanam ñoom ñaar maanaam imaam la wax ak kenn kon maamum moom am na saatir maamum imaam ay saatiram ki nga xam ne dañ koo jiite ki ko jiite mooy saatiram waaw léegi imaam boobu nag na wut lum samp moom ci kanam moom waaw ok nañ ko sampal dara wala boog mu nekk kenn kuy julleet na wut lum samp ci kanamam pour julli waaye bu dee maamum am na saatir mbokk yi mu mel ni foofu la sunna yi yam ñu taxawandi fi incha allah ba ñëwaat ñëw ci ngëneel yi yàlla na borom bi jalla jalaalu ko defal ñu dégg ak topp lépp lu ci leer jàpp ndag yàlla mbaa xam la itam lu ci lëndam gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk mat doomu aadama waaye leer lañ ci jublu waaye lu ci maanaam ci yooyu ñun moom in uridu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'uudu billahi minash shaytaani rajiim mbokk yi ñu ngi ci asmaawiyu ñu ngi ci sunu fukkeelu daje ak ñett waaye ñu ngi ci fukkeelu xët ak juróom-ñeent nee na waa ma sunanu salaati ndaa sunuy julle yi fas na achara fukk lañu ak ñaar asuratun mu ni jàng saar baadal fatiha di gannaaw ba nga jàngee fatiha fi rakaatil ula ci rakka bu njëkk ba wasaaniyati ak rakkaab ñaareel ba wal xiyaamu laha ak taxawaay ba ngay taxaw di jàng saar wa sirru ak yalu fii maa yusarru fii ci bépp julli goo xam ne danañ yalu ca moom wal jahru ak biralit fii maa yusarru fii ci bépp julli gu ñuy biral wa kullu takbiratin sëñ bi ni kàbbari yëpp sunna lañu illaa takbiratul ihram ba mu des kàbbaru armal ba fa innaha naka moom kàbbaru armal fardun farata la kama taqaddama comme ni mu jiite woon wa sami allahu liman hamida ak wax sami allahu liman hamida lil imaam mu ñeel imaam wal munfarid ak kenn ku wéetu di julli wal juluusil awwal ak toog jotaay bu njëkk ba wasaidu ak la dolleeku ala xadri salaam ca kam sëlmal ba minal juluusi saani ca jotaay ñaareel ba muy toogaayu ñaareel ba wa raddul muqtadi ak delloog ajiroy ji ala imaamihi ci imaamam asalaam sëlmal wa kadalika naka noon radduhu ak delloom ala man ca ka nga xam ne ala yasaarihi ma ngi ca côté càmmooñam in kaana ndem nekk na ala yasaari ca côté càmmooñam ahadun kenn bu dee kenn nga fa musalmal ca moom wa sutratu ak sampu saatir lil imaam mu ñeel imaam wal fasi ak kenn kuy julli waaye loola nag in xasiyaa ndem ragal nañ ñoom ñaar an yamurra mu romb ahadun kenn bayna yadayhima seen kanam ñoom ñaar kenn romb ci seen kanam la ñuy bañ moo tax bu boobaa ñu sampu saatir ci seen kanam sampu dara waaw kay kuy ñëw jaar ca kanamu loola bokk yi yàlla na borom bi defal ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu